nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mu askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne ndaw si dee kenn xamul lu ko daal yëgle kaay gi di réew mi quotidien ni ma moom kay jaaxal nañu waaw ndaw si ci jëmi boppam day te bàyyi bala dal di ko fitnaal yëgle kaay gi ni ma violence ascendant te kat lu ñu mel lu tax mu teg ko ki nga xam ni moo di bàyyam bile du leen lu dul bàyyam bile daa takk ñaareel maara day taali musiba mbaaba kumba di feebar bu bon bi nekk ci réew mi l'observateur yëgle kaay ni ma feebar boobu rougeole lay wuyoo moom rougeole day épidémie la bu doy waar boo xamante ni fi ñu toll nii tembe amagum na lu tolloo 400 cas ci réew mi askanu sunu gaal gi lee observateur yëgle kaay ni ma raison yëpp la laal raison yëpp la touché laa la wax ba mu des Fatick yooyu la kàddu kaka yëkkati kooka docteur Boli Diop lay wuyoo moom mi nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum surveillance épidémiologie lii may waaj a tudd nii de du ab épidémie déedéet du feebar boo xamante ni day nekk ci nit ki di ko sonal waaye feebar buy ne ci ab xol la émigration clandestine kay kenn xamul lu muy doon l'observateur yëgle kaay ni ma le mal de mer moom kay métti na lool tar na du gouvernement libération yëgle kaay ni ma ay kay mënta weesu bàyyi dee na mani mbir mi laa la wax ci sunu gone yi la gën a tare méttee ci laa wax da ngay seet lii rek gisati na ñaari néew laa la wax ginnaaw daram bi am ni ki mercredi ay 5 heures du matin nege ni fi mu toll ni tembe amagum nañ juróom-ñetti koor juróom-ñetti néew ak ñeenti ñoo xamante ni yàlla dogal nañu sowee rëcc laa la wax ci mbir mu nu mel libération yëgle kaay ni ma ak lu ma la mën a xamal de ca googa gaal moom ña fa duggoon lu mu gàtt 56 personnes a ngi ci géej ci genn fan gi benn bis bi waaw ay 23 heures bi muy jot laa la wax marine bi laa la wax intercepté nañu ca Saint-Louis ab embarcation boo xamante ni 71 personnes ñoo ci nekkoon laa la wax ñaari jigéen ca biir seetal ma lii lépp rek ci bëgg a tukki tekki mbir bu metti la kay yëgle kaay gi ni ma xoolal ma ay migrants subsahariens yoo xamante dañ leen a abandonné ci désert bi ca Tunisie ñoom day luñ ci tegaat faatu laa la wax ndax lekkuñu naanuñu xiif ak mara ngi leen di rey école réew mi askanu sunu gaal ñun fu nu jëm Antoine Diome yëgle kaay gi ne Félix yëkkati na ay kàddu de nee na mbir mu du affaire économique de wala manque d'emploi wax na ko ci tubaab ma wax nee na ceux qui prennent les pirogues payent optalo lépp too faytoo David Diatta may maire Koufontine ne xale yi ci jëmmi boppam ñi nga xamante ne ñoo rëcc ci mbir mi ñoom day confirmé nañu dëggal kàddu yi nga xamante ni moom la ministre des affaires étrangères weddi ba mu set sur biir yëgle kaay gi ne Antoine Diome ci jëmmi boppam weddi na ba mu set laax nii na drame 300 migrants yi ñuy wax nee na day jot nañoo gis lu tolloog 276 yoo xamante ni ñu ngi dund laa lax fi mu toll nii tembe ña nga ca Maroc kon day alhamdulilah 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay Ben Makhtar Diop gi ni ma 276 sénégalais yi nga xamante ni kay ña nga ca dax la léegi nu ñibbisi les éco yëgle kaay ni ma ñu rëcc ca mbir ma day ña ngay nettali mbir ma na mu demee drame ba kay rescapé yaa ngi koy nettali ma nga naan bi 14 heures du jot ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon diriger gaal gi doon xuloo seen biir xoolal ma lii mu jekki-jekki rek ay ngandi vague ponkali maamu vague ñëw rek dëpp gaal gi jël ndox di jël ndox ba mënatut a jël rek gaal gi jël ndox mu bare ndax ay vague yu yéeme te doy waar lii kay metti na ko dundul mënoo koo xam du xam ngeen Adji Sarr am na geneen gite ngaas ak ki nga xamante ne ma ngay wóoci turu Atepa moom Adji Sarr da nga koy topp les éco yëgle kay ne ma Adji Sarr kay mi nga xamante ne Ousmane Sonko tax mu siiw ci réew mi lee ma ngay topp Atepa de di ko laaj laa wax 50 millions face à face bu njëkk bi ni que le 18 août gii ñu jëm la observateur yëgle kay ne ma coowul diffamation de la ñu am moo tax Adji Sarr yóbbu ko fa ba ma xana doone benn masseuse ba woon mi ngi laaj lu tolloog 50 millions architecte bi la imim réew ku wax lii wax la ca des kaay l'observateur yëgle kay ne ma présidentielle 2024 yaa ngay gën di tar di tàng de mu ne ma fàng laa la wax nataalub Ousmane Sonko bu ma jàppee te si kimbateen xaatim ca Sonko heure d'investiture yëgle kaay gi ne ma gouverneur um Ndakaaru Ndiaye Jal Diop ba tere na leen waaye réponse bu doy waar la waa Pastef joxe ñoom day neeñu nul ne peut pas empêcher l'investiture de Ousmane Sonko kenn mënul témoin ñoom day neeñu faaw rek nu daal di ko samp ak itam participation ci élection yi lée faaw rek lu ci am ba des daal Sonko moom dina defub déclaration bu ngoonee bés bi le jour yëgle kaay ne ma mbir ma wóoratul de ndax Pastef ñoom mencee nañu nee nañu dinañ dem ci stade Amadou Barry le gouverneur convoque le chaos promis par Sonko ak ëmbat ya nga xamante ne ñoo aman ca juin de bu nu wattuwul de ay ñun fu nu jëm ay indice de risque réel et de trouble kay la nemmeeku la sigle kay ne ma waa baax na le gouverneur adopte le gasta-gatsa contre Ousmane Sonko de mayi ko dara laa la wax tere na lépp lu dum daje di quotidien yëgle kay ne ma gouverneur um Ndakaaru Ndiaye Jol Diop bi teg na veto des ko yëgle kay ne ma moom kay tere na lépp waaye Sonko dina wax ngoon de mandat yëgle kay ne ma nan fagaru rek ndax bu nu wattuwul tension mën naa am ci weekend gi la de quotidien yëgle kay ne ma moom kay gouverneur bi tëj na Dakar fermé moo xam mitinu investiture Sonko bi le ak yeneen i xew yoo xamante ni des koo tere waaye parti Pastef day neeñu maintenir nañu Amadou Barry ci rassemblement suba bi le surtout quotidien yëgle kay ne ma moom kay gouverneur um Dakar Ndiaye Jal Diop bi nee na déedéet mukk du ci daal waaye autorité yi Pastef yi neeñu faaw nu samp seen mbër vox populi yëgle kay ne ma moom kay préfet bi tere na mboole seen luy dajaloo Pastef ak Benno Bokk Yaakaar ñoom la ci boole yemale de amul kenn kuy dajaloo réew mi quotidien yëgle kay ne ma gouverneur bi kay baare na yoonu Ousmane Sonko wi le point actu yëgle kay ne ma ak lu mën a xew de bu dee ci côté Benno Bokk Yaakaar Macky Sall moom sécurisé na ab choix moo njiitum réew mi kan lay tànn ca photo ya ma gis daal bokk na ca photo Mohamed Boun Abdallah Dionne premier ministre nga ca biir di ay bi la tànn moo choix bi ana ku koy wuute alerte quotidien
yëgle kaay ne ma ci course bi am na ci jenn jigéen joo xamante ni du mag lool de seetetetet candidat yaa ngay pël laa wax ku ne ngay jéem a wane sa bopp Anta Babacar Ngom di candidat du mouvement alternative citoyen 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay benn Makhtar Diop gi ni ma Aminata Assome Diatta ci jëmi bopp wan na ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ba pare maintien fulu ba nag fulu amatul ci éliminatoire mondial 2026 yi Sénégal réew ma askanu sunu gaal ndaanaani champion d'Afrique ñoom day xam nañu seen adversaire ci joojale jamono yëgle kaay gi ni ma Augustin Senghor nga ca kaaf ba dëgg ni moo ne ca bopp ba Tribune Sport yëgle kaay ni ma éliminatoire yi kay Sénégal dal na ci moo ñoom kay seen groupe laa la wax yomb la def ba àgg ci lool Sénégal a bokk groupe B bi ak RD Congo Mauritanie gi Togo Soudan du Sud yëgle kaay gi ni ma loo ci xamul nag Sénégal ak RDC ñoom ñooy favori El Hadj Ousseynou Diouf ne gagné rek match yëpp tas sa baara mun a tës gi konu dajal nan ko won ni ñooy champion d'Afrique ñu daw jër jàggi ruur ga jóg ci weq jiital gi seeti sunu lamb yëgle kaay indil ma kaaw yi gën a doy waar ci lamb ji dóor mu ne gufuñ ni gëpp daanu ne ko ñan la mu ni ma Modou Lo Kayré Malick Niang ak Adama Diouf yooyu la kaaw du ko gën a doy waar ci réew mi dóor day wut buntu la waaye léeg-léeg nga dóor am ndam tey laata bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin Jëf mi nga ok cëri ngeen jëf caageen jëf mbokk yi kon ñu jox leen dig daje kontaane leen itam bu baax a baax jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam du ñàkk nag ñu wax ci kawteef bi waaw faaw nu wax ci de ndax kat lii kenn daa xamul lu muy niru nag waaw da ngay seetal lii yow sa baay amum ñaareel lu sa yoon sa baay bu amum ñaareel lu ci sa yoon wala yow buggu ay doomi baay bokk yenn yi risque la de ma ne ko yenn doom yi kay bu leen amee bu yabu nga xool fi ngay teg sa tànk moom de baay ba amum ñaareel rek mu dal ci kaw baay bi waaye ndaw sàmba ndax lan baax na démb nag dama leen ko digoon maa leen waxoon ni leen carrément tey démb du ma xelli café gi démb du ma rim ay tur ndax ci point bi ma duggoon également ba ñu bari sax woo ma félicité ma également ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def naa ko ci tukki geek yu ni mel war a toog ci dëkk bi liggéey parce que liggéey am na fi métier mu ndaw amul olo tubaab wax na ko kon nag donc ñu bañ a xeeb rek waaye tey café gi dañ koy xelli nag waaw tey moom dañuy xelli café gi naan ko ba simbleexu waaw première kaas ñu daal di ko yëkkati daal di ko jox sama waa ji borom Tektal ak jàmmoo kooku kenn la ci réew mi Abdou Salam Sarr lay wuyoo waaw sama xarit maa ngi koy bigi bu baax a baax jox ko wàcc waayam waaw kontaan ci moom nag bu baax a baax moom Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmm ñëpp ràññeeku ci réew maskanu sunu gaal mu bawoo fa Ndakaaru Njaay jal Jóob ñëw seet si ma fii ci Thiès waaw ni ma faaw rek sa soxna si nga xamante ni dafa am tout tànk ma seet si ko ñëw seet si tout tànk bi macha allah mu nekk lu am solo loo xamante ni lu ma bett la waaw lu ma bett la te it mbégte laa ci am mu rëy macha allah ñëw seet ko indil ko ay teranga yu am solo macha allah kon nag Abdou Salam Sarr kontaan naa la bu baax a baax di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi may déglu am yéene gisante ak man te xëy na gisanteegoo ak man donc yàlla na nu yàlla wanale comme ni mu ma wanalee démb ak Abdou Salam Sarr mu nekk wanale bu am solo mu bég ci lool kontaan ci macha allah man it ma bég ci lool kontaan ci wax dëgg yàlla ndax ku nekk lool ngay ñaan am soppe di ko dégg ba gisee ak moom madame mi tam maa ngi koy nuyu ma ne ko soxna si maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waaye moom it kontaane naa ko ak toute la mi fa waaw café gi nee naa leen des koy xel li nee naa leen dañuy naan ba simbaleexu maa la wax lii ndax bëgg yëgu koy faykat waaw ku la bëgg da nga koy yëg mi ngi noonu donc kon ñu jaajëfal ñëpp nag waaw acca faaw ma lim lu ma ci man maa ko diggee maa ne ko commenté ma lim sa tur Mor Seck ngi nii ma nga ca kaw Mas Pouy sama xarit maa ngi koy biggee Jibi Ba sama xarit la maa ngi koy nuyu Papa Diop a ngi nii Lahat Diop sama xarit yi maa ngi leen di biggee de El Hadj Sakho ngi nii maa ngi koy nuyu Alaaji Ngom maa ngi koy biggee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam Cheikh Moudou Badel ñing te maa ngi koy nuyu Pullo sama xarit la Bind Saare ngi nii maa ngi koy biggee bu baax a baax Pullo moom it ku baax la ci man nee na jumaa mu mbaraak wax nga dëgg wallaay waaw dugg nañ ci de wax nga dëgg de maa ngi biggee bu baax a baax Umar li maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam bàcc ngi nii Cheikh